mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. amaan nañu mbégte dellu siwaat fii ci seen chaîne Weer Wi TV ngeen ànd ak seen mbokk oustaz Malick Ndiaye fan ak ci lan waajal gàmmu ci seen émission bii nga xam ne moom la ñuy préparé fas yéene màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi la bàyyee woon ci wax la ni la juddoom bi yàllaa bëgg ñu màggal ko waxuma nit ñi mais yàllaa bëgg ñu màggal ko yàlla moo ne inna allaha wal malaikatu yusalluuna ala nabi waaw yusalluuna ala nabi guddi yonent bi lan lañ fay def salaatu ala nabi sallu alal mustafa salli alal xayril bashar loolu rek lañ fay wax kon kay yàlla moo njëkk màggal juddu yonent bi contexte yi mën na uute formule bi mën na uute ndax ku nekk ak sa contexte ak sa formule bi nga koy defee ak na nga ko déggee ndax li lay wan ni ñëppay màggal juddu yonent bi keroog guddi gi nga xamee ni gane na àdduna mbooleem ku waay fu waay mën a nekk war nga baalu sa morom àq mboolem fu waay nekk war ngaa baale àq ku la masaana tooñ war nga ko mën a baal koo amel àq war nga ko mën a baaloo xam nga lu tax guddi gi mu ganee àdduna keroog boo songee géej ga waxat talaqat wuxuusul xaafiqayni kama sawaakinul baxri xat laa xat minan nuami maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne keroog guddi ga nga xamee ni Moustapha ganee na àdduna géej gi jéeri ji asamaan si lépp nature bi daf koo wone nu mu ko wonee mooy mosu leen gis gaynde fekk kéwél toog saafonteeg moom keroog bi nabi ganee àdduna gaynde yi dañoo song kéwél yi saafonteeg ñoom ànd ak ñoom jaxasoo kéwél yi laaj leen lan moo xew maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne na sa beneen jotaay dana la wax la leen gaynde yi tontu ak la géej ga lan moo fa xew kon màggal juddu yonent bi fii ci Weer Wi TV ànd ak seen mbokk oustaz Malick Ndiaye salaamaaleykum wa rahmatullah